dongab Serigne Saliou la ak di Ndiaye la tudd moo xam ni Serigne Saliou ko yor sama yëngutu yëpp nag mi ngi jëm ci jàng ak jàngale muy di sëñ bi ndigalum ak liggéey ba tey. suñ jotaayu tey bii lenn rek ko waral mooy dañoo gis sunu tur ñu tey leeral ko ci këru ci sa tasukaayu xibaar yi mel ni dañoo wax ne dañuy ànd ak njiitum réew mi ci jàppale ko ngir mu fal ko te kër Serigne Saliou lu ëtt bu yaatu boo xam ni moo njaboote ñëpp moo tax ñu bëgg ci yaatal nit ñi ba ku nekk la la doy nga di ci dox te li kër gi laaj xam naa nag dafa mel ni mu waxee ay donga lañ li mu wax waaye dongo yooyu tamit gëstu naa ngir laaj ko turam moom mi nga xam ne ci moom lañ ko defee muy député bi ñuy wax Seydina Fall gën a siiwee ci Bougazelli ak donte nee na nekkoon na ci daara ji weddi wuñ ko nekkoon ci daara ji ku sëñ bi may waxu kenn duñ ko weddi dañ koy nangu ba nu ñam ma wax itam moom laa laaj seen numéro ki ma ci jot nee na gëj na koo gis ñaar ñi ci les itam ba nañu ne jotuma leen kon moom moo wax ni am na dong yu ñëwoon ci moom di sàkku ci moom dimbal ci biir loolu nag dañ ne ñoom dañ ko fas yéene jàppale moom Macky Sall ngir ñu falu ci élection yi di ñëw L'Obs lañ ko bind boo ko gisee di nga ko gis démb lañ ko bind ci àllarba ji dëppoo ñaar fukki fan ci weer wi ñu nekk muy weeru juin ci lañ ko bind ñaar fukk ak ñaar ci lañ ko bind bi mu amee tamit nit ñi ñëw ma njëkk a woo wax ma ko ak loolu nag bu amee da ngay woo sëriñ bi ak kilifa yi nga xam wax leen lañ gis ak nit ñu mettee nit nag moom daa am loo xam ne bu la dalee na nga koy lijjantee yaa koy xam li mu wax daal mooy mbir looy lijjanti na nga ko lijjantee ci xekkam xuloowuñu xeexuñu bañuluñu kenn mbiram ay nit lañ ku njàng nga xam njàng li mu laaj war nga koo doxal muy ci àdduna ak alaxira waaye nag liñ bañ mooy sa àdduna ji bul ko teg bul ko jël ngir jënd ko doxinu kër gi ndax Sëñ Saliou kat lu nekk mënoon na lu ne waaye mos a tàllal kenn loxo moo tax yore àdduna dëgg suñ jabootam gii nag moom kenn ku mën a wax ne gis naa leen ci nangam ba nangam amul ba ci màggal gii ñuy def kër Sëñ Saliou Sëñ Cheikh dane ma lu ngeen man ci lu koy doxal lu koy taaral def leen waaye nag bu leen bind kenn leetar saa bu ngeen demee ba am lu ngeen lott wax leen ma ko ma mat ko ndax ñun ñëpp yàlla ñu ko dégg moo tax nag comme moom mi nga xam ne moo ko bind moom laa njëkk a jox wax naan moom waxante nañ bu yàgg amul jënn gindeeku lu dul rek ma xam ne nit ki bu dee day xeex ak yow ci wax li nga man itam mooy wax rek mooy première jéego bi mooy nit ki bu la waxee dara ni yaa def lii foog nga wax ni maa ko def mbaa defu moom saxal ngir bopp liñ ci def loolu lañ ci jublu ndax ndox moom mooy li ñu daan wax rek ku teg ndox mu nëx woote naan tegal ndox mu neex woote naan ba xam ki am xel fu muy dox ñu gën cee gindee nit ñi nag nii gis nga ñi nga xam ne dañuy dem ci nit ñi natalan di feeñal ndimbal loo xam ne day mel ni kër gi da koy laaj mbaa sëriñ bi ñooñu doxuñu ci dëkk dañoo seet itam ñi nga xam ne jàpp nañ ni adduna leen ñor ak daraja ñu ne nañ dem fréquente leen gëmloo leen lii ndax ñu mën a lekk ci ñoom loolu lañ ci jublu bu ko defee ñooñu mel ni sëñ bi la ñuy doxal doxul du dëgg ñi ñuy fekk tamit dañ leen doon wax ci njiitu réew mi tamit ndax day mel ni ñoom am nañu nekk seen ginnaaw te du dëgg ndax buñ ko gëmloo ni ko fédération doom nga daara Sëñ Saliou yëpp ñu ngi sa ginnaaw fas yéene ànd ak yow moom bu sukkandikoo ci loolu day jàpp ni mooy gañe te loolu du dëgg nit nag war ko baaxul booy jàppale nit jàppale ko boo ko jàppalewul jàppaleel keneen te xam ne nit ku nekk am na liberté ji ku ko neex mu jàppale ko ñun suñu mbir jëmul ci loolu li ñu bëgg rek mooy dongab Sëñ Saliou li muy tegtale mooy sëriñ bi li la lëkkaleeg moom mooy ngay dox ci bëgg boo ko bàyyee dox ci bëggu Macky Sall ba Bougazelli kon taalibe Bougazelli ngay doon mbaa Macky Sall ndax mënoo ni kii mooy sama sëriñ li mu bëgg laay dox comme ni ko fa ñëpp di dox ci la kee di bëgg kon dindi nga sëg bu mu wekk ko feneen tey waaw day teg taalibe yooyu daan wax na ma nangul ko bu baax ndax man mii am naa fi maam am fii baay am naa fi rek yu ma xamal waaye nag gis nga sëñ Cheikh boobu seetlu tax mu bëgg ñoo nos daa am lu mu bëgg a séq ak ñun ci wàllu dimbali moo ne daa am nos bu ma teg boo xam ne dama bëgg ñu séq ci wàllu dimbalante te dama ko bëgg a tàmbalee ci ñi nekkoon ci daara ju mag ji nag mooy Sëñ Saliou yaram waaye moom am na dongay boppam lu tax mu bëgg a tàmbalee dimbalam ci dongay Sëñ Saliou jàppewuñu ay donga waaye ay nawle la ñu def programme boobu mu ñu teg nag ñu nosu ba doon dara am lu ñuy ànd ñi bëgg àddina jëpp dañuy bëgg buroxlu ci suñu biir ba mel ne moo ñu jiite ngir jël suñu daraja ngir jekkoo ci àddina loolu lañ dul nangu loolu képp la waaye soxlawuñ kenn fi ñu toll nii buñ sañoon ku nekkoon ci daara ji yaay doon président buñ sañoon yaay doon député buñ sañoon doon ndax suñu mbirum diine ni ñu ko tànne muy Sëñ Saliou suñu mbirum àddina loolu lañ bëgg ku ñu ko yoral koo xam ni dana matali suñuy àq te du ko jabet xeebuñu kenn nag lam yor na